بسم الله بارك برم تبا فصل في ذكر الأرواح. وفي شجرة اليقين قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا خرج الروح من بدن ابن آدم فإذا مدت 3 أيام يقول الروح: يا رب إذن لي حتى أنظر إلى جسد الذي كنت فيه، فيأذن الله تعالى له فيجيء إلى خبره وينظر من بعيد، وقد سال ماء من خاريه وفمه فيبكي بكاء طويلا، ثم يقول: يا جسد المسكين، أما تذكر أيام حياتك؟ وهذا المنزل منزل الوحشة والبلاء والغم والكرب والحزن والندامة. ثم يمضي، فإذا مضت 5 أيام يقول: يا رب إذن لي حتى أنظر إلى جسدي، فيأذن الله تعالى له فيأتي إلى خبره وينظر من بعيد، وقد سال الدم من منخاريه ومن فمه ورأسه وأذنيه ماء صديد وقيح، فيبكي بكاء طويلا ويقول: يا جسدي المسكين، أما تذكر أيام حياتك؟ وهذا المنزل منزل الهم والغم والمحنة والديدان والعقارب. أكلت الديدان لحمك ومزخ جلدك وعظمك. ثم يمضي، فإذا مضت 7 أيام يقول: يا رب إذن لي حتى أنظر إلى جسدي، فيأذن الله تعالى له فيأتي إلى خبره وينظر من بعيد، وقد وقع في فمه دود فيبكي بكاء طويلا، فيقول: أنت أما تذكر أيام حياتك؟ أين أولادك وأقرباؤك وأصدقاؤك الذين كانوا يرضونك في جوارك اليوم يبكون عليك إلى يوم القيامة. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na li ab dog la ci tudd ruux ñëw na ci sajaratul yaqin ne yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ak ruux bu génnee ci yaramu doomu aadama ba am 3 fan danaan saa borom digal ma dem xooli sama yaram wa ma nekkoon. sunu borom may ko digal mu ñëw ci bàmmeelam di xool fu sori, fekk na paxi bakkani di xelli ak gimiñ gi, muy jooy yàgg ne ko: yow sama yaram wi, yow miskin mi, doo fàttaliku bisi dundu ga fii nga nekk moo di kër gu wét ak musiba ak njàqare ak réccu. bu waxee li dem, bu amee 7 fan mu ne saa borom digal ma seeti sama yaram wa. sunu borom may ko ndigal mu ñëw ci bàmmeelam di xool fu sori, fekk na deret di génn ci ay bakkanam, gémmiñam ak bopp bi ak ñaari nopp yi di génne dëtt, muy jooy lu yàgg ne ko: yow sama yaram wi, yow miskin mi, xanaa doo fàttaliku bisi dundu ga fii mooy kërum njàqare ak coono ak i sax ak i jiit. sax yi lekk nañu sa ndawal gi, xotti sa der ak say yax. bu waxee lii dem, bu amee lu mat 2 fan mu ne saa borom digal ma seeti sama yaram wa. sunu borom digal ko mu ñëw ci bàmmeelam di xool fu sori, fekk na sax yi dugg ci biir gémmiñam, muy jooy lu yàgg ne ko: doo fàttaliku bis ya ngay dund? ana sa doom ya, ana sa mbokk ya ak say xarit ya daan dëkkaaleeg yow, ñoom ñëpp ñi ngi lay jooy yawmal qiyaama. wa an abi hurayra radiyallahu anhu annahu qaala: ida maata almuminu taara ruuhuhu xawla daarihi shahran fa yanzuru ila xalfihi an ciyaalihi kayfa yuqassamu maaluhu wa kayfa yuaddaa duyuunuhu, fa ida atamma shahran rudda ila xabrihi fa yaduuru xawla xabrihi sanatan ينظر من يدعو له ومن يحزن عليه، وإذا تمت سنة رفع روحه إلى حيث تجمع الأرواح إلى يوم القيامة. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Abu Hurayra radiyallaahu taala anhu nee na ab jullit bu faatoo ak ruuxam day naaw di wër li wër këram lu mat weer, di gis ak njabootam, di xool ni ñuy séddale alalam ak ni ñuy fay ay borom. bu matee weer ñu delloo ko ca bàmmeelam, muy wër la wër bàmmeelam am at, di xool ñi koy ñaanal ak ñi jàq ci moom. bu matee at ñu yëkkati ko yóbbu ko fa ñuy dajale ruux yi ba yawmal qiyaama. wa an ibni abbas an nabi sallallahu alayhi wa sallam anna al amwaata ida kaana yawmu ciidin wa ashura wa laylatu ljumca aw rajab wa laylatu nisfi sacbaan yaxrujuuna min quburihim wa yaqifuuna ala baabi buyutihim wa yaquluuna irhamuna fi hada al yawmi al mubaarak bi sadaqatin walaw bi luqmatin fa inna muxtaajuuna ilayha fa in lam tuctuuna fadkuruna bi rakcatayni fi hadihi alleylati almubaaraka hal min ahadin minkum yadkuru gurbatana yaa man sakana daarana wa yaa man nakaxa nisaana wa yaa man aqaama waasica qusuurina wa naxnu al'aan fi dayqi qubuurina hal minkum min ahadin yatafakkaru gurbatana wa faqrana kutubuna matwiya
وكتبكم منشورة وليس للميت ثواب فلا تنسونا من غيركم ودعائكم فإنا محتاجون إليكم أبدا فإن وجدوا الصدقة أو الدعاء فمنهم من يرجع فرحا مسرورا ومنهم من لم يجد شيئا ويرجع محروما محزونا يائسا sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ibnu abbas radiallahu taala anhu nee na yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ñi faatu bisu xiit ak fukkeelu fanub tam xarit ak guddik àjjuma ak weeru rajab ak guddik ni saxbaan dañuy génn ci seeni bàmmeel taxaw ci seeni buntu kër naan yërëm leen ñu ci bis bu barkeel bi sarax nu dara doonte benn tibb la ndax aajo woon na ko lool bu ngeen di joxul fàttaliku leen ci ñaari raakaat ci guddi gu barkeel gi ndax am na kenn kuy fàttaliku sunu tumuranke gi yow miy dëkke sunu kër gi yow miy denc sunu soxna yi yow miy sax ci sunu kër gu yaatu gi ak sunu tabax nun léegi noo ngi ci xatuk bàmmeel ndax am na kenn kuy fàttaliku sunu tumuranke gi ak sunu ñàkk gi sunuy téere dañu leen di taxañ yéen seeni téere dañu leen a tàllal am néew deesul bind tiyaabay jëfam bu leen fàtte ci seeni yiw ak seeni ñaan aajo woon nañu leen lool faw su ko defee bu ñu amee ab sarax wala ak ñaan dañuy bég lool ku ci amul loolu day dellu jàq lool naago du am dara wallahu aalam wa fi bushra al-ka'ib qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna nafsa al-mu'min ida qubidat talaqaaha ahlu rahma min ibadillah kama talaqawna al-bashira min ahli ad-dunya wa yaquluuna utruku saahibakum حتى يستريح فإنه كان في كرب شديد ثم يسألونه ما فعل فلان وفلان وهل تزوجت فلانا ونحو ذلك وفيه أن المؤمن يسعد روحه إلى السماء فتأتيه أرواح المؤمنين فيستقبلونه عن معارفه من أهل الدنيا وفيه أنه صلى الله عليه وسلم قال إن روحي المؤمنين ليلتقيان على مسيرة يوم وما رأى أحدهما صاحبه قط sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci bushral kaib ne yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na bakkanub jullit bu ñu ko ngëbee jaami yàlla yi am yërmande dañu koy gàttandu ni ngeen di gàttandoo kuy bégle ci ñooñu àdduna naan bàyyi leen seen àndandoo bi ba mu noppalu ndax daa nekkoon ci njàqare lu tar tàmbali di ko laaj naa ko diw nu mu def ndax diw am na boroom kër ak yu mel noonu ba tey andi na ci téere boobu ne ruuxuk ab jullit day yéeg jëm ci asamaan ruuxi jullit ñi di ko laaj ñi mu xamoon ci àdduna ba tey andi na ca ne yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ñaari ruuxi jullit danañu daje ci lu mat doxub bis te kenn mësu cee gis moroom wa fii axraja ibnu abi dunya an abi lubaana lamma maata bishru ibnu al-baraa wajidat alayhi ummuhu wajdan shadidan fa qaalat ya rasulallah laa yazaalu al-haaliku yahliku min bani salamata hal tatacaarafu al-mawta fa arsala ila bishrin as-salaam qaala nacam walladi nafsi biyadihi innahum yatacaarafuuna kama yatacaarafu at-tayru fi ru'uusi ash-shajar wa kaana laa yahliku haalikun min bani salamata illaa jaa'athu ummu bishrin fa qaalat yaa fulaan alayka salaam fa yaquulu alayka salaam fa taquulu iqra' minni salaama bishran wa fiihi axraja ibnu abi dunya an saciid ibni jubayr qaala idaa maata almaytu istaqbalahu waladuhu kama yustaqbalu al-gaa'ib sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci téere boobu ne ibnu abi dunya génne na jële ci abu lubaana mu ne bisru ibnul baraa radiyallahu taala anhu mu faatoo ndeyam daa am jàqare lool ci moom ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ne ko banu salama jamono ju nekk am na ñuy faatu ci ñoom ndax ñi faatu na nañu xamante ma yónnee ab nuyoo bisr yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ne ko waaw maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk danañu xamante ni njanaaw yi di xamante ci kaw garab yi ba mu ko waxee lii képp ku nekk ci waajtaay ci banu salama dana ñëw ne la diw assalaamu aleyka boo ko ne wa aleyka salaam mu ne la nuyul ma bisr ñëw na ci téere boobu ne ibnu abi dunya jëlee ne ci saïd ibnu jubayr mu ne ab néew doomam da koy gàttandu ni ngeen di gàttandoo ku tukki ba ñëw wallahu aalam wa fiihi axraja ibnu abi dunya an saabitin al-banaani qaala balaganaa anna al-mayt ida maata stawxashathu ahluhu
وأقاربه الذين قد قدم عليهم من الموتى فهو أفرح بهم وهم فرحوا به كالمسافر إذا قدم إلى أهله. وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الميت يعرف من يغسله ومن يكفنه ومن يحمله ومن يدليه في قبره. وفيه أخرج أبو نعيم في الحلم عن عمرو بن دينار قال ما من ميت يموت إلا روحه في يد ملك الموت ينظر جسده كيف يغسل وكيف يكفن وكيف يمشى به ويخال له وهو على سريره اسمع ثناء الناس عليك. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci téere boobu ne ibnu abi dunya jële na ci saabitunul banaani mu ne dégg naa ne am néew bu faatoo ay ñoñam dañuy wéet waaye mbokkam ya muy fekk dañuy bég ci moom mu bég ci ñoom mel ne ku tukki woon. indi na ci téere boobu ba tey ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ab néew dana xam ki koy sang ak ki koy sang ak ki koy yenu ak ki koy dugal ci biir bàmmeelam. ba tey indi na ci téere boobu ne Abu Naim génn na ci al-Hilya jële ci Umar ibn Dinar mu ne képp ku faatu ak ruuxam bu nekkee ci loxo malakul mawt day gis aw yaramam ak ni ñu koy sange ak ni ñu koy sange ak ni ñu koy yóbbu. bu nekkee ci ak jaatam dañu ko naan déggal ni la nit ñi tagge. wa fiihi axraja ibnu abi dunya an Sufyaan qaala inna almayta la yacrifu kulla shay'in xatta annahu la yunaashidu gaasilahu billahi illaa xaffafta gusli. wa fiihi axraja ibnu abi dunya an bakrin almuzniyi qaala xuddistu anna almayta yastabshiru bi tacjiilihi ila almaqaabir. wa fiihi anna almuumin idaa maata baka calayhi musallaahu min al-ardi wa mas'adu camalihi fi as-samaa. wa fiihi axraja at-Tirmizii wa Abuu Ya'laa wa ibnu abi dunya an Anas radiyallaahu anhu anna nabiyya sallallaahu alayhi wa sallam qaala maa min muuminin illaa wa lahu baabaani fi as-samaa'i baabun yas'adu camaluhu fiihi wa baabun yanzilu rizquhu minhu fa idaa maata bakayaa calayhi. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci téere boobu ne ibnu abi dunya génne na jële ci Sufyaan mu ne am néew dana xam lépp bay sàkk ngir yàlla ci ku koy sang moo yafal. ba tey ñëw na ci téere boobu mu ne ibnu abi dunya génne na jële ci bakrunul muzni mu ne nee nañ ma am néew day bég buñ ko dee gaawee jëme ko ca bàmmeele. ñëw na ca téere boobu ne ab jullit bu faatoo fa mu daan jullee ci kaw suuf si da koy jooy ak fi jëfam daan jaar di yéeg ci asamaan. ñëw na ci téere boobu ne at-Tirmizii ak Abu Ya'la ak ibnu abi dunya génne nañu jële ci Anas radiyallahu taala anhum mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na jullit bu nekk am na ñaari buntu ci asamaan si buntu bi jëm di jaar di yéeg buntu bi jëfam di jaar di yéeg ak buntu bi wërsëgam di jaar di wàcc bu faatoo dañu koy jooy. wa fiihi axraja Abu Nu'aym an Ataa'in al-Khurasaani qaala maa min abdin yasjudu lillahi sajdatan fi buq'atin min biqaa'i al-ardi illaa wa shahidat lahu yawma al-qiyaama wa bakat alayhi hiina yamuut. wa fiihi axraja Abu Adiyy fi al-Kaamil wa Abu Mandata wa ibnu Asaakir fi taariixihi an ibni Umar an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna al-mu'mina idhaa maata tahallat al-maqaabiru bi mawtihi falaysa minhaa buq'atun illaa wa hiya tatamannaa an yudfana fiihaa. wa fiihi anna aswaata munkarin wa nakiirin fi asmaa'i al-mu'miniin kal-ithmidi fi al-'ayni wa anna daghtata al-habri 'ala al-mu'mini kal-ummi ash-shafiiqa yashku ilayhaa ibnuhaa as-sudaa فتغمز رأسه غمزا رفيقا ولكن يا عائشة ويل للمشركين في الخبر يضغطون في خبورهم كضغطة الصقرة على البيضة. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci téere boobu ne Abu Nu'aym génn na jële ci Ataa'un al-Khurasaani mu ne nee na amul benn jaam buy sujjóot ab sujjóot ngir jëmmi yàlla tabaaraka wa taala ci ab ci pàkki suuf si lu dul bu dana ko seede bu ëllëgee dana ko jooyit bu faatoo.
ënn ci téere boobu ne abu adi génn na ci alkaamil ak abu manda ak ibnu asakir ci taarixam jële ci ibnu omar mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka neen ab jullit bu faatoo bàmmeel yi dañuy dolli ko ab taar ci moom pàkk bu nekk day mébét ñu suul ko fi moom. ba tey ñëw na ci téere boobu ne kàddu yu munkar ak nakiir ci noppi jullit ñi day mel ne tusngal ci bët. tancug bàmmeel ci ab jullit day mel ne ndey ju bari yërmande doomam di ko jàmbat bopp buy metti mu di ko bés ndànk. waaye Aïsa nee na tuskare ñeel na ñiy bokkaale dañu leen di tànc ci seeni bàmmeel mel ne doj wu dal ci kaw am nen wallahu a'lam.